seen loxo commencé yi ci kaw. léegi yëpp ñu ko bind seen loxo. ñoo ko bind seen loxo. ñu ko bind seen loxo. ndeysaan xool ñu bëri bëri. ay njabootam la. ak i macha taalibe allah bi. yenn yi doon nañu jox suñu wóor. ñu daan yóbbu ci barab bi. ndeysaan waaye ñu dem ba yeesal barab bi nag. ñun ñoo ñëw bu bii. njaboot suñu fànn bi sëtal yi. waaw daal di yees daal ñu dugal ko fii. dugub bi gën a mu taal satala gi nag. satala gi satala suñu fànn la. satala suñu fànn la. yii nag. waaw yii moom ñu koy barkeeloo ci indi. saytu ci barab bi xëy na ne xeeñ du neex la macha allah kon daal sëñ Fall daal kenn du moom kii nag bii da nga wax ne yi nekkoon ci barab bi bi ñu koy defaraat moo nekk nii. moo nekk nii. moo nekk nii moom mooy kaay yi ñu nekkoon ci barab bi mooy camion yi rek. waaw moom lañ jël ba indaale. moo nekkaat nii mais fii moo doonoon lalu boobu. waaw fii moom lal bi moom dégg naa ci man nii. si yëpp Fara moo ko doon yeesal. waaw daal di sasoo lal bi nee nañ ci def téere. nañ ci defi téere. ah lal bi la yeesalaat mais bii mooy jëmm bi fi nekkoon. waaw bii moom maanaam lal bi moom si yëpp Fara moo ko fi indi. moo ko fi indi def ko ci. mais def na ci. daal si yëpp Fara moom lalu sëñ Fall. lalu sëñ Fall. léegi photo bi moom ci kër gi la ba léegi. waaw photo bi ci kër gi la nekk. moom ci kër gi la. kër gi la ko photo. waaw photo bi xam naa maa ko teelu na. waaye maa ngi gis garab bi ñuy def ci. ku fi indi sax ñu ne damaa fekk benn yor-yor. si Mourou Moussa Diop moo ko waxoon ba ma waxee sax jaaxal na lool. 1993 la ko waxoon. ne ko la ko fii ci kër gi. na ko photo suñu Fall daal bu nga defoon indi ko si salle. waaw fekk ma fi kaw jox ma ko yor-yor. waaw mu ne ma léegi man maa am photo bi ci néeg bi laa ko dugal ndax si Mourou ma ko waxoon bu yàgg. ma toog yàgg sama xel nekk ci ma ne ko sëñ bi loolu moom yéeme na yàgg na de ma ne waaw gis nga de benn taal sëñ Fall la defoon na ci numéro téléphone bi yëpp maa mu ji affaire bi pensé mu ji waaye lu yéeme la moom tamit lu yéeme la xam ne fii nit ñi ñu lañ fiy duggee waaw ñun lañ fiy ñëwee ndax sëñ Fall tamit yenn saa yi li dina fi ñëw loo xam si nelaw la fiy ñëwee maa génn sëñ Fall la demal ngeen di ñaan ko su ñëwee loolu ñaan sëñ Fall la defal macha allah bari nañu bari ñoo xam ne ñu fiy duggee daal leer lay doon daal dañuy daf na waaw macha allah sëñ Abdou Khadir bii nag sëñ Abdou Khadir bi moom dañoo leer ni kii bi kaamil ñu gisoon ko ci. ma xam ne mag moom mooy. si dañuy jël ay mbir la daal sëñ Abdou Khadir di lépp kon daal siège bi mu ngi koy siyaar wër. waaw siège bi lii moom ci kaamilam la woon. kaamil waaw kaamilam yi mu bind. yi mu bind. waaw kaamil sëñ Fall yi. waaw waaw mbindam daal naa ko jàng ca daara ja. waaw kay moo nekk. ndeysaan gisoo li sëñ Cheikhouna doon Bousso doon wax rek gis nga ñii ci doomu sëñ Fall loo bind lii. gis nga mbind mi lii du yomb ak mooy bindu machine man fonk ko mbind te bàyyi tubaab yi ni topp rek ba bëgg a disparaître di mokk na ni mokkal di bind di beqi di bopp di bind te duñ ko xool ah. waaw ndeysaan waaw dëgg la moom bind mi boo xool xam ne góor naa mbind yi ñi mujjee gis. yi ñi mujjee gis nii. nañu si barkeeloo ñun ñëpp rek. waaw barkeeloo ñëpp ak sëñ Fall sëñ Fall kon lii sëñ Fallu Mbàkke moo ko bind ci loxo boppam sëñ Fallu ibnu Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul ki jaay njuréemam jënd taalibe masha Allah kii moom photo la waaw fii de moom wax dëgg yàlla dal na xel dal na xel dal na xel kon tegtante bi day Fallu day sax waaw excellent moom loolu néew na nit dugg bi ñaan ko di gisu ko ñaan génn ñëw lu duggaat ñëw di jooy na lu mënoon ñaan sëñ Fall lépp gis na ko donc lépp sëñ Fall la kii sëñ Fallu doon fi nekk di ñaan sax dañ koy